dina Sénégal day mooy askan woo xam ne dañ koy tànnal nag kan ci boppam moo koy jiite moom askan wi benn tànn la ñuy tànn waaye yeneen tànn yëpp dafa mel ni jenn jinax ju génn rek jeneen ju génnaat jeneen lan lay woyo waaye doo too tuddati jinax turbine yéen a kaay naan man dafa mel ni lii moo am ci réewum Sénégal askan wi benn tànn la ñuy tànn waaye buñ la xasee ba teg ci njombaxtalug réew mi jeex na yow kay yaay fëgg sa dënn tànn sa bopp wala it ka lay wuutu yaa koy jéem a tànn askan woowee nag nga xam ne ñoom ñoo yor seen cëgal guy war a tabb wala tebbi war a fal war a folli ñoom askan woowee dañ leen di faral di leen folli moo tax yéen a kaay bi naan leen saa su politique amee ci réew mi wala fal ak folli yéen ay ñàkk te xam ngeen yéen askanu Sénégal ñàkk moom da ngeen ko daal di dëkkee ana coowal Karim Meïssa Wade le mandat yéen a kaay naan man riigal foofu sa baaraam ma xamal la ni doomu Abdoulaye Wade ji day dikkam gi ña ngi koy laam-laamee ci réew mi weer wu dee ñu ne Karim mi ngi ci yoon walis woo xam ne te jékka tëj la daal di dikkee Karim Meïssa Wade ma ni la dikkam gi daal di yeex ba maar day taali laaj wa samp koy yéen a kaay bi ne ma lan moo téye Karim Meïssa Wade ba mënta séqi jéego teg tànkam fii ci réewum Sénégal loolooy laaj wi tribune yéen a kaay naan koon ma ñëw rek coowal Karim Meïssa Wade ma ni la jaar na fi ñu ne ko yow Karim da nga saax-saaxee alaluk askan wi te bonne gouvernance la ñu woote fii ci réew mi daal di jël doomu Abdoulaye Wade ji ni ñàpp ci kaso bi bonne gouvernance da ngeen ko gis ci réew mi reddition des comptes moom wax la ci làmmiñ la yem El Assane Sall naan man coow li mooy lenn rek moom Karim amoon na doole amoon na xaalis gàntal ko dammi laafam ba mënta yootu réew mi lii moo doon sabab gi te matale nañ ko ndax nag bu janoo woon jamono joojo président Macky Sall doon noonu moom Karim Meïssa Wade parti démocratique sénégalais goo xam ni maar day taali machine de guerre la mënoon naa xeex amoon na moyen waaye tam Karim amoon na carnet d'adresse ci ginnaaw nag mu amoon coach boo xam ne ku mu ngemb boo moytul dollar suuf muy bàyyi ba maître Abdoulaye Wade Karim nekkoon menace goo xam ni maar day taali ñu tëj kaso ne rab tey ñu koy toppee téeméer ak fanweer ak juróom ñett ci ay milliards askan wi daal di ñàkk foofu El Assane naan man ñàkku na foofu kese Khalifa Ababacar Sall dossier jaar na fi askan wi nag daal di ñàkk ñaari yoon xam nga lu tax am nay projet yu bari yoo xam ne maire bu Ndakaar da koo tegoon bëggoon joyanti askan weeg seen i jafe-jafe waaye tam seen i dundin daal di ñoŋ moom xaaf daal di téye Ndakaaru poñe ko nguur gi daal di ne buñ ko defalul bagage lambaay ñaaw ñu daal di koy karkaraatoo daal di jibal coowal caisse d'avance moom Khalifa Ababacar Sall laata moo comprendre ma nga ca tribunaux ya ñu daal di koy atte fast track dijjiti ko ci maire bu Ndakaaru la ca bizarre mooy benn milliard juróom-ñetti téeméeri million lañ ko jiiñ ña ànd ak moom daal di koy teg ci table bi nguur gi ne leen acam bëgguma jëluma coow la nag nekkatul woon mbiru bonne gestion waaye faagaagal ak adversaire politique la yéene kaay bi naan man ca la ñu jëm boo moytul ak Ousmane Sonko yoor yéene kaay naan man xam nga Ousmane Sonko attekat bi nga xam ne moo ko war a atte fukki fan ak juróom ñaar ci weeru novembre bii moom juge rapporteur bii di Abdoulaye Ndiaye Sonko dàq na ko ndax nag nee ñu mbir mii mës na koo xam mës na cee wax atte ci kon nag mënul dugalaat loxoom ci dossier bi tribune yéene kaay naan leen ma ñëw rek ma ne la fa Khalifa Babacar Sall jaar Karim Meïssa Wade jaar fa soo moytul nag Ousmane Sonko mii bu ñu seetaanee mu jaar fa yàllaahu Ousmane dafa daal di jóg rek tàbbi ci xoluk sénégalais yi gars yi yëkki ko tàmbali koo joxoñ naan ko Sonko yow la yaa fi nekk ñu tourné ne ko Sonko danga fee sàkku yoon ne ko yow sàkku woo terewul Ousmane Sonko ñaari atu kaso tëj nañ ko yeneen ak yeneen daal di topp ci coowal Ousmane Sonko lii ba tey moom Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi ñu daal di koy téye te ba tey réewum Sénégal moo ñàkk ndax lu ñu def ci choix lu ne gars yi daal di tàbbal géej daal di def la leen saf source a naan la leen saf la ñu dikkee de mani la CEDEAO géej ñu jëm lu ñu mës a digal président Macky Sall mësu koo def fukki at a ngi nii moom président Macky Sall di leen dëkk 2013 ci traque des biens mal acquis ba ñu teree Karim Meïssa Wade mu génn réew mi ba CEDEAO nee na génn dañoo lànk 2018 cour bi neewoon na Khalifa Babacar Sall jàppam gi jaarul yoon France daal di xiddeem tere woon nañ fi manifester centre ville ba tey mi ngi am juge Demba Kandji ne xam nga nag CEDEAO mënta ëpp sañ-sañ dogal yi nga xam ne attekatu réewum Sénégal gii ñi ngi koy daal di def vox populi naan man en tout cas ayib dafe en attendant président bu Sénat war na dajeeg secrétaire général bi ngir waxtaan ak ñoom ngir mën a jot fiche de parrainage bu Ousmane Sonko l'observateur xëy samp laaj fuite yi nga xam ne mi ngi am jamono ji ci administration pénitentiaire bi lan moo ko indi ñàkkub maandu la ñàkkub xam seen liggéey la wala it ñàkkub xam darajaat seen liggéey ci ñenn ñi la lu ci mënti am daal ñi dina am te ay bopp daañu leen kupp le soleil yéene kaay naan kon boobu Sall ngaari lam tooro Bourguédé ma ngay renforcer défense nationale bi moom président Macky Sall day diggante 2012 ak 2023 daal dinay mag lool terewul Sall tàggu na leen naan l'armée bi nag bàyyi le Témoin yéene kaay naan kon fi mu ne xiif day moo am te diwaanu Fatick ak mbay moo xam ne nee ñu doxul l'Indépendant yéene kaay naan man boobu parrainage baa ngi mel ni tulleeg maale gëm sa bopp daal dinay dajale lu toll ci juróom-ñetti junni ak ñetti téeméer ci ay xaatim ci parrainage yoo xam ne ma nga bàyyeekoo ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar diggante Notto Diobass Ndiireen Aneen ak Touba Toul Cene ba Fandeen ak
Pout Serigne Ibrahima Sylla ak ñamu àndal daal di defi feem teg ci table bi lu toll ci juróomi junni ci parrainage ca Fandène juróom fukk ak juróom benn ci ay dëkkaan daal di ngéem bu taxaw daal di xaatimal coalition gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany yéenekaay bi naan lay ci boppam la ñu bañ mu am moo tax feem gi ren moom moo di xale yi ci boppam daal di dugg ci koñ yi xam ne nag gëm sa bopp taxaw na ngémbu na soobu bu baax a baax ci parrainage yi Tribune yéenekaay naan maan mouvement perspective républicain waajal ëllëg te Bakary Traoré daal di koy jiite daal di dañuy dajale ñetti junni ci xaatim sabab ga nag di juróomi junni parrainage yoo xam ne dees na ko jébbal Amadou Ba gannaaw jébbale ga moom Bakary di woote booloo ca diwaanu Géejawaay te di xam leen ni nag fi mu toll nii booloo mooy doole te moo leen mën a jox ndam Abdoulaye Falit candidat cap Sénégal naataange di xam leen ni moom moo di candidat bi nga xam ne moo fas yéene jubóole sénégalais yi nga xam ni féewaloo nañu waaye tam dooleel Sénégal ngir mu am stabilité nekk ci jàmm l'info yéene kaay naan man jàmm état bu Sénégal tey jii moom moo di daal di dakkal màngaan gi nu mu gën a gaawee ministre de la jeunesse daal di ciy taxaw daar ngir dem gi moom daal di dakk Tribune yéene kaay naan man li dak moom moo di gis reetaan gi nga xam ne daan na féexal xol yi te lépp daan jugee ci moomi bu sa sekk Tribune yéene kaay naan man jaamande dafa daal di sargal ndem si yàlla si directrice bu dee média bi naan kon yàqoo fi dara te xam ne it jàmbaar dëgg bi nga xam ne moomi bu sa sekk doonoon na ko waxtu woowu la mandat di ma xamal ni it diaspora ba ma ngay sargal Seydina Seck taskatu xibaar bi yéene kaay bi xamal ma di diplôme d'honneur la ko diaspora bi sédd ñu war ko sargal fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre bii ca King Fahd Palace kàngamu diaspora bi ne ko sa taxawaay waaye tam doole gi nga am ci wàllu diaspora ak tasum xibaar ci réewum Sénégal sa cër ci réew mi moo tax ñu sargalee la lii l'observateur naan man tës baa ngi soxna si dafa am borom kër ba pare teg caw far wa daal di koy sàcc juróom-ñeenti millions nëbbatuwul làqatuwul yoon na ko yóbbu ba ñu ngi leen di àtte ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm